وقول ابن القيم عن شيخه ابن تيمية إن المصطفى صلى الله عليه وسلم لما رأى ربه واضعا يديه بين كتفيه أكرم ذلك الموضع بالعذبة رده الشارح يعني ابن حجر المكي بأنه من قبيح ضلالهما من لولو ابن القيم سخل ak ابن تيمية ci ne xaw ma yàlla ba mu jëlee loxaam ba tekk ci mbagg yonente boobu ma la nag lan loolu mu wax noonu ibnu xajar dafa wax ne loolu moom ci min qabih dalalihima seen sànkute gu ci mbonu seenu cànkute la bokk wa mabniyun ala madhabihima min isbat al jihati wal jismiya nee na ñoom dañ koo teg ci seen madhab bu jeng boobu rek di wax ne yàlla boor bee la féete di wutal yàlla boor bu mu féete ak itam di ko wutal aw yaram nee na foofu la bokk moo tax mun naa wax ne amma kawnuhuma min al mubtadia fa musallamun mu ne ibnul qayyim ak ibnu taymiya bokk giñ bokk ci mubtadia yi moom mu ne loolu moom bokk giñ bokk ci ahlul bidaa mu ne loolu moom lu ñu nangu la waaw lu ñu nangu la man nag ibnul qayyim gaa sama waay la man dama koo sopp parce que itam léeg-léeg asaali bi muy jëfandikoo dafay niroog yu tasawuf bu baax a baax mais léeg-léeg itam mu topp ibnu taymiya ci masala yoo xam ne dafay xaw a doy waar ah yal na yàlla jéggal ibnu taymiya jéggal itam ibnul qayyim waaye tere giñ tere ziyaara ji yonent bi daal njuumte la koo xam ne moom neexul a defar waaw. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi ñëwaat rek ci audio bi ma teg sama loxo ci lay doog a toll mbokk mi ci audio bi ak audio bi ko jiitu dafa wax ay wax yoo xam ne bi ma ko déggee dama doon lox c'est-à-dire niseur bu fekkee mooy yàlla la mu ngi ko bëgg a dendaleeg lan mu ngi ko bëgg a dendaleeg ziyaara ji yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñuy tëkkaleeg mooy yàlla inna lillahi wa inna ilayhi rajiun waaye laa yeteel benn affaire daal laay am lu ma koy kiyee fii mooy ba muy ixtijaaj biñ ko laajee nas ci malikiya li nga xamante ne qawaidul munazara nangu na ko mooy dangaa war a toxal ci téere malikiya yi ñoom ci seen bopp mais pas ci koo xamante ne nii moom li muy woote jëm mazhabam la te ñëpp xamee ko ñàkk amaanal ilmiya wala ci masail yu bëri en tout cas surtout masala bi nga xamante ne nii amul ci kenn ku ko ci jiitu donc waroo ñëw rek toxalal ñu ne ñu Malik wax na nangam kan moo ko wax Ibnu Taymiya déedéet mu ngi mel ni ma ñëw rek ne la julli de dañuy def nangam nga ne ma kan moo ko wax ma ne la yahudi ko wax mais loolu ça se fait pas da ngay dem ci téere malikiye yi nga génnee fa waxu Malik bi malikiye li ñu am ci téere yëpp gisoo fenn foo ci mën a jëlee fatwa boobu loolu ci téere Ibnu Taymiya aslan loolu dóor mu'tabar ba pare ki nga xamante ne moom ngay waxal wala ki nga xamante ne ci moom nga jëlee wax ji moom li muy woote noonu mazhabam la maanaam aqidaam la bu muy défendre kon il est prêt pour tout mën na cee def lu nekk mën na cee def xiyaana ilmiya mën na cee def lu nekk donc da ngaa war a am tawsiqul maraaji nga jëlee ko ci malikiye yi lii la amoon lu ma ci kii maa ngi continuer yeneen yi. ma ne tukki uniquement ngir ziyaara ji bàmmeel Yonent sosam loolu ak mooy yàlla la waaw képp ko nisar waroo koo matale loolu. astaghfirullah lay wax ci son boobu astaghfirullah al-azim alladi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum loolu moom astaghfirullah rek laa ci wax tukki dem si ziyaara ji bàmmeelu Yonent bi ak mooy la ah loolu de moom wax dëgg yàlla wax dëgg yàlla man su ma sañoon da ngay bàyyi ba am xadis bu Yonent bi tere na bu ma kenn ziyaare loolu daal bu kenn tukki ziyaare si ma bi ci des mooy li may laaj mooy Yonent bi li mu wax ci xadis bi ne ziyaare leen bàmmeel wal tazidkum ziyaaratuha xayran loolu Yonent bi wax noonu su fekkee da ngaa tukki hadaf bi day dàqu fa innaha tudhakkirul mawt day dàqu fa innaha tudhakkirul axira day dàqu bu fekkee bàmmeel bi fa sori hadaf bi nekk ci bàmmeel bi kay moom bu bàmmeel bi jege bu soree yëpp mi ngi ci bàmmeelu yéeféer sax nit ki mën na koo ziyaare mu jëriñ ko mu fàttali ko bu baax ngay wala bàmmeelu buur wala ministre wala kilifa wala nit ku baax bu mu ci mën a doon dana am suura bu mu la jox ci wàllu ragal yàlla ala kulli xaalin rawatina bu dee ab yonant hadaf bi nekk ci parce que da nga xool xadis bi fa mu egge wal tazidkum ziyaaratuha xayran ak fa zuruha loolu koy wax dëgg yàlla ak fa innaha tudhakkiru l mawt fa innaha tudhakkiru loolu koy hadaf boobu kay soo ko taxqiqee rek baax na wax dëgg yàlla nag yow itam sang bi ci dafa am loo ma doon wax ci Ibnu Taymiya te eggul ci son boo xam ne eggul
asalaamaaleykum wa rahmatullah. ah suñu xalifa de yaa ko dégg sa bopp mbokk yi lii de garaaw na lool ah Abou Salman li nga wax rëy na de Abou Salman ndax Ibnu Taymiya bind na fenn ku ziyaare ji yonent sallallahu alayhi wasallam sëriñ bi ndax bind na fenn koo ziyaare ji maanaam nga def ak mooy yàlla ndax da ko bind ci ay téeram bu ko bindutee mën naa wax ne kàddu gii nga wax ni yaa ci njëkk jiitu ñu njëkk ñi ak ñu mujj ñi kàddu gi nga wax ni yaa ci njëkk jiitu ci njëkk ñu mujj ñi ndax am na ñoo xam ne sax dañ koo tere comme Ibnu Taymiya li nga wax Ibnu Taymiya moom nee nga aayewut ziyaar yonent sallallahu alayhi wasallam bu la jegee waaye takk ga la aaye yow nga ñëw taxaw ne képp ko def da ngaa def ak mooy yàlla da ngaa def bàkkaar kàddu gi de xam naa ne yow yaa ci njëkk anta awwalu man qaala wala awwalu man nataqa bi hada qawl te yaakaar na tamit yaay nekk sa takkunu aaxira man nataqa bi hadi kalima inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. waa Seydina Ali yow moom sama xarit nga ci ñi ma mën a waxal nga bokk parce que waa bi yu nii bari na ci ñoo xam ne du ma ubbi sax seen son yàlla xam na ko du xaw ma lu ñu wax parce que damaa dem ba xam ci ñoom ak nifa comme ku mel ne Alpha damaa dem ba xam ne naafeq la moo tax dootuma ubbi son dootuma déglu son parce que xam naa ne naafeq la parce que dafa am ay son yu ñu ma envoyé moom mu doon ko wax ma xam ne kii daal ab naafeq la parce que yow koo xam da nga koo toroxal amaamal mala ñëpp di fekke nga dàq ko ne mu ne wëkkat daw yoo dem yoonam ñëw taxaw fii naan débat ba eggul man maa daw loolu moo tax ma ne comme kii moom jëratul may wax ak moom moo tax du ma ubbi son ak am na ci ay gars yoo xam du ma ubbi seen son comme li ngeen di wax naan du ñu ubbi son bu Baye Niass ñu ci bari du ma ubbi seen son mais yow nag vraiment man damay ubbi say son daal ndax boo waxee rek su ma waxee ba eggal danaa la déglu. waa question bi nga laaj am na solo ay nit yu tudde seen bopp ahlu sunna ñu di leen wooye wahabi yoon ak xawaarij waa xam nga man damaa jàppoon ne tudde sa bopp ahlu sunna nekk ahlu sunna wal jamaa moo ko gën a nekk farata parce que tudde sa bopp comme neex sax tudde sa ahlul jannati faf moo gën a gaaw ahlul jannati la gën a gaaw le ndax dana tax nga dugg fa waaye man damaa gis kenn ci yéen seen mbokk mi ci seen mbokk yi démb bi mu ñëwee mun a ñiy saxal biddaa mu wax loolu man son bi muy waxee ñiy saxal biddaa sax dégluwuma ko ba mu jeex commencement bi rek laa déglu mais parce que kooku ay son am day faral di gudd moo tax du ma déglu lépp damay déglu tuuti rek daal di bàyyi bu ma dégloo tuuti rek jël benn baat ci li muy wax tontu ci la ci des ma wàcc ko parce que ay waxam dafa bari moo tax léegi dama gis ca jamono yore passé maam Cheikh Mbacke Khadim Awa Ba waxoon ni suñ mbokk wahabi yu ne yi maa ngi leen di ñaan bu leen wooyee xawaarij man ba waxee loolu ba tey du ma leen wooyee xawaarij waaw wahabi yu ne rek laa leen di wax xam nga moom kon def na effort ba sonn pour bañ leen a wooyee xawaarij mais bi waa jooju ñëwee daan tudde leen ahlul bidaa nag moom itam mu tudde leen xawaarij rek jox leen seen turu cosaan loolu mooy problème bi léegi moom xawaarij bi mu leen wooyee su fekkee loolu bàkkaar daf cee nekk kon waa ji ahlul bidaa bi mu leen di wooyee bàkkaar daf cee nekk waaw bàkkaar daf cee nekk ahlu sunnati wal jamaa moom mooy al mazahibul arbaa